مصطفى سيدي الله وبخليل إبراهيم الله وبكلمك موسى سالم الخليل وبسعيد وإسماعيل الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen siyaar baax dee nuyu leen siyaar baax a baax fii si DS3 TV 6e Mauritanie. ñu ngi daal baax sëñ Bassirou Gueye Seexul Lasrar di saahibul ijaaba sëñ Bassirou ñoo lay siyaar baax di dalal. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba jaajëfal suñu yaakaari teeg ëllëg di nuyu Serigne Massamba di nuyu mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Bassirou macha allah kàddu yi am na solo maa ngi leen siyaar baax sëñ Bassirou Gueye. wàllu lasara da ngay yëngu wala ngay bind wala wàllu sunguf wala da ngay seet wala si wan wàll nga yëngu si toolu lasara bi. ñu ngi sant yàlla bu baax ndax wàllu wi nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu danañ def li saqaara danañ faj yu bëree bëri ci li yittee jaam ñi mu mel ni danañ di faj rab danañ di faj itam ku liggéey jàpp ba ci kortu danañu faj itam ndoxum siti rawat na nag ndoxum siti moom ndoxum siti dañ ciy faj lu bëree bëri waaw ba ci ki nga xam dafa xaw a néew kartan dañ koy faj incha allahu taala waaw. macha allah sëñ Bassirou am na solo maanaam ki nga xam ne dafa néew kartan loolu ay traitement nga koy jox wala ki am ndoxum siti da nga jox ay traitement wala ki nga xam ne dafa am hémorroïde da nga jox ay traitement ndax traitement li muy dina yàgg wala ñaar temps lay diire waaw. waaw bu fekkee ni nit ki dafa amee ndoxum siti xam nga ndoxum siti moom day yàgg ci nit yaakaar naa ni gu feeñ gi ak gu nëbbu gi bu ko defee danañ la ci defal ay traitement yi li ci ëpp muy diire dana yegg 1 mois nga xamante ni daan la ko traité ba ndoxum siti moom da nga ko gis ni dañ na hémorroïde itam képp koo xamante ni si am nga ci kii moom kooku moom semaine rek boo ko utilisé moom da nga xam ne hémorroïde bi tàqalikoo na ak yow bu ci yàlla andee waaw képp koo xamante ne si tamit ndoxum siti mi dafa feeñ baa mu nëbbu bu dee bu feeñ bi la moom da ngay gis ni yow mi koy utilisé yaa ngi gis ni mi ngi deñ waaw mu ngi deñ bu baax a baax waaw. macha allah sëñ Bassirou si leer yi am na solo macha allah moom wàllu seet gi moom noo ko da ngay seet bi wala da ngay di saxaar wala nooy saytoo mbiru jaam yi daal ba mu mën a leer si bopp ngaay. waaw mbirum jaam ni moom bu ab ñëwee ci ñun dañuy jox turam ak turu yaayam bu ko defee ñu fanaanoo ko buñ ko fanaanoo lépp luñ ci gis bu xëyee ñëw ñu wax ko mooy dañuy def li saqaara bu defee mooy mu def ñu jox turam ak turu yaayam ñu fanaanoo ko bu defee ñu wax la li nga xamante ni moom lañ gis buñ ca déggoo ñu jëflante ci incha allahu taala. da ngay wax fi nga nekk fii si Mauritanie joxe say numéro téléphone kon la fa mën a fekk nañ def ba ñëw ak bërëb bi nga nekkee waaw. ndax waaw Mauritanie moo xam naa ne moom leen la yitte bu baax a baax. waaw Serigne Massamba ñoo ngi fii ci Mauritanie 6e ci côté pharmacie des peuples képp koo xamante ni si rab jàpp na la wala ndoxum siti mbaa hémorroïde mbaa lépp loo xam daal day gàllankoor doomu aadama boo ñëwee ñu dinañ ci ñaan yàlla saafara ko. ñoo ngi fii ci 6e sunu numéro téléphone bi nga xam ni ku ñu ci woo da nga ñu jot. mooy 37 29 65 32 ku ñëw ba pharmacie des peuples di nga ñëw boo ñu woo di nga jot su ndaw di nga ko gis. ginnaaw loolu tamit am na beneen numéro boo xamante ni 77 la 839 89 73 mooy numéro Sénégal bi maa ngi dëkk Sénégal Touba sa marché ndigal incha allahu taala. macha allah suñu Bassirou Gueye si leeral yi am na solo trop noonu lay saar baax day nii loolu macha allah leer nañ da ngay faj ku daanu rab da ngay faj ku ndoxam siti ak hémorroïde da ngay sedd li saxaar loolu. dañuy faj ku amee rab ak ku yore ndoxam siti kii daanu sax lan gën a soxla ki nga xam ne dañ ni rab yi jàpp na ko ba mi ngi daanu bu ñu ko indilee danañ ci daal di jëflanteeg moom ba mu dal ñu door a def traitement yi ba mu delluwaat ak sagoom yaakaar naa waa Mauritanie moom xam nañ loolu. ñi amee ndoxum siteet ñi ma ci jëflanteel it macha allah suñu borom dimbali nañu ci kartanam ba ñu wér waaw
émérite it noonu kon ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonenteem ba jaajëfal suñu yaakaar yi tey ëllëg ñu ngi lay sant sëñ Massamba di la xamal ni képp koo xam daal am nga aajo boo ñëwee buñ xoolee ba mu nekk loo xam ne ñun suñu domaine la mën nañ ca dara danañ ci def suñ kem kàttan ba suñ borom saafara loola incha allahu taala ñu ngi fiy bëgg a yàgg nag waaw yàlla ñuy suturaal bu baax a baax depuis 2007 ba léegi maa ngi Nouakchott numéro téléphone ba ma yoroon it musta changé moom rek laa yor ba tey jii waaw numéro boobu rek laa yor jërëjëf. macha allah suñu si kàddu yi leer yi am na solo trop macha allah depuis 2007 ba léegi bu ma nekkee Mauritanie di def lasaraar boobu ba léegi macha allah mi ngi bëgg yàgg te ñu ngi daa jëflante ba léegi ngay jëflanteel saa sa woon numéro sa dëkk waaye te nga koy saas bëriwul loolu am solo la si leeral yi kon nan la jox kàddu nga tàggatoo saare mbokk taalibe bi ñaanal leen bismillah. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seet si woon di leen ziare baax di ñaan suñu borom yëkkati leen te yokku leen ci barke Cheikh Amadou Fadal ba fépp fu ngeen bëgg a yegg rek suñu borom àggale leen fa. liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey nag depuis 2007 ñu nekk ko fii ba léegi yàlla ñu ci suturaal ku ne xam na ko kon maa ngi jaajëfal ñëpp tey tàllal ñëpp loxo di leen woo ci liggéey bi képp koo xam ne suñu borom def na nga yëg ci saw yaram loo xam ne daaw ko ci yëg soo ñëwee ñu leen ci waxtaan ba yàlla def nga dellu si sago bu baax a baax rawatina nag koo xam daa ndoxum siti mbaa muy daanu rab incha allahu taala. waaw mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi daloon sëñ Bassirou Gueye ci 6e Touba Mauritanie ni saar baax di sant baax suñu cameraman suñu Moustapha Dieng. sala jërë ngeen jëf ñu saar wax mbokk taalibe yi